macha allah. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu leen di nuyu journaliste yi di nuyu membre Modab yi nga xam ne ñoo nekk ci bureau bi ak coordonnateur bi nuyu imam Oustaz Tahir Fall di siyaar ñëpp bu baax di am rek yoo xam ne daanaka moo waral daanaka ñu tënk jotaay bii comme ne ko Serigne Khadim Mbacke waxee léegi ci Cheikh Omar Bamba Diop xam nga nit ñi Macky Sall moomu leen yàllaa leen moom amaane moom du leen di fexee moom sax bu moom gi sotti woon mu yërëm leen ndax yàlla mi leen moom yërëm na leen ndax li tax mu yërëm daan inna allaha binnaasi la raufur rahim maanaam yéen ñi jàngale grammaire arabe ne ngeen inna xarfu nasbin wa tawkidin la raufun inna allaha binnaasi la raufur rahim yéen ñuy jàngale grammaire arabe ne ngeen inna moom xarfu nasbin wa tawkidin la raufun imaam nee na xarfu xasam la maanaam ki koy wax toujours day giñ li muy wax kon ñàkk yërmande ci jaam ñi ba tax yow lenn rek mooy nekk dëli ci mim réew mooy soo wuteeg Macky Sall xalaat ba tey jii ñu ngi wax Cheikh Omar Bamba Diop waaye ki ko jàpp du mënul la wax li mu ko jàppee dana ko collé motif dara nag ni lii laa ko jàppee parce que bi ñuy jàpp Ousmane Sonko dañu ne wala ñuy fexe mu génn ci élection yi dañu ne dafa def nii ak ndaw si ba mu neexal ñu ne kon dafa leen a neexal c'est-à-dire moo ñoom dañ lay jàpp mu wër na leen defoo ñuy fexe ne la nangam nga def nangam ñi nga def bu sottiwul nag ñu fexe daal ba bàyyi fa dara rek loolu moo waral ñu jàpp Cheikh Omar Bamba Diop bii nga xam ni ku ne xam na ne wala ku ko daan topp ci ay débaam ku daan moytu wax li tax ñu ne ko lii waruloo ko wax te xam naa ne ragal dem prison sa tax ku daan moytu maanaam jëmmi ki mu doon nga xam ne royukaay la kilifa ak diine la ci ku ko xam Daaru Muxti dafaa bokk taalibe waaye dafaa bokk deret kër baayam ma ngi ci biir kër doomi borom Daarul Muxti fa la baayam dëkk kër baayam bokk ak borom daaru néegum nday kon kooku yi bu dusul sax ñim jàkkaarlool di xeex du ay bokkam waaye ñii ñu jàkkaarlool ñoo xam ne la ñoom ñi ma koy faral di waxee Macky Sall moom buy bëggut ku dul boppam maanaam góor ñëpp kenn la ci bëgg muy boppam jigéen ñëpp kenn la ci bëgg muy soxnaam góor doom yëpp ñan la ci bëgg muy ay doom bëggul wul ñii amul yërmande ci ku dul ñii ku wuteeg moom xalaat la muy jëkk a def mooy naka lay def ba humilier la humiliation boo xam ne kenn du sikki sàkkane nam la war a humilier na la ci xaaya ci daytal loolu nag loo xam ne la dama ko faral di wax Sénégal am ngeen ci taxawaay bu rafet Macky Sall la mu bëggoon du lii la mu bëggoon du tàggoog jaam ñi dem ci jàmm la mu bëggoon mooy na fi ilal abadil abidin nu yaay jàmme def ak waa Gambie ba waa Gambie duñu toog ci seeni saal sax di ko waxtaanee Macky Sall def na ko ak waa Sénégal waaye waa Sénégal ñoo ko ci bawut moo ñoo ci bañul dara léegi nag muy dem bëgg a forcé candidat boo xam ni ko benn waa waxkat waxee woon daal di ne Macky Sall day sëy si indaale rakkam ci kër gi sëy ba borom kër gi ne ko fase naa la mu ne ko léegi sama rakk laa lay may c'est-à-dire mooy sëy na ak waa Sénégal ba waa Sénégal bëggatuñ ko mu ne léegi am Amadou Ba la ñuy may Amadou Ba taxaw ne ko maanaam su la tax a tas boo ma mayee sa borom kër gi it na nga doon sëyee laay sëyee xanaa kon waa kër gi vraiment war nañu am fu lay kee bañ fay nekk aussi itam xam ngeen ne ñun buñu Macky Sall abalee ginnaaw yàlla Sonko la li Sonko waxoon ne nag la mu bëgg mooy suba dina wax ne sax amaana du ma bokk waaye su ko waxee yóbbaale sama candidature da ci jublu te defoon na bu yóbbaalee candidature Sonko comme ni mu yóbboo candidature Karim Wade lay demee maanaam da ko yóbbu kenn du ko remplacer Sonko comprendre loolu wut ab remplaçant teg ci wetam te remplaçant boobu li ci Sonko wax man doy na ma lam ni moom moo ma gën a jub Sonko moom kooku gën a jub nga njub gu toll ni njub gu ñu nit ñu baax na juboon ndax kooku gën a jub yombul ndax moom moo lancé défi fi Sénégal ni maa liggéey fonction publique fukki at ak juróom musuma lekk sa fukki dërëm waxal parce que fonction publique wala kon li ñuy wax seen barab boobu ñuy liggéeyee impôt domaine googu boo lekkul xaalis indirectement yi te mën ko lekk directement indirectement mooy mën naa sax dikk di fay sa ay impôt neexal la pas nga détourner xaalisu état wala nga war a fay mu oxénoré la nga fay leneen kooku rek koo xam ne du membre état du dara koo mas a jaar ak fenn rek kooku war naa mën a taxaw ne lekk nga suma juróomi dërëm te ba tey kenn déggu ko moo tax ma ne man ba mu taxawee déclaré ne man lékkuma dërëmu kenn man ki ma toogal ñuy seetaan télé bi dama ko ne kii léegi ñu jàpp ko waxu dëgg man loolu laa wax ma ne kii léegi ñu jàpp ko parce que li mu wax mënta ne ba demee ba ne ko yaa ngi ndaw si nag man ci laa gëm ne li mu wax dëgg la
léegi nag bu taxawee présenté ñu Bassirou Diomaye Faye mooy na ngeen xam ni seen milliards yi ñu jël ca Covid ba seen carte yi moo ko mën a leeral mais du justice moo koy leeral seen carte yi électeurs yi 25 février moo dana def enquête seen carte yooyu danañ leen delloo seen milliards dana jàpp ñu jël alal joojee ñi génne ci prison yi ngeen dox ba tàyyi seen carte yi ngeen yor 25 février mën na leen a génn ci prison bi ñoom ñëpp ñii di tëjee itam te tëjuñ kenn ci ak dëgg itam seen carte yooyu mën na lay tax ñoom itam ñu def leen comme lu Omar ibn Abdullah si waxoon suqoo maa ngi suuqul aaxarun maanaam ñeneen tëjoon am bokki xajjaa ji tëjoon li nga xam ne ñu ne ko adversaire yi bani al umawi yu ne ba mu leen di génn prison ña leen tëjoon la jël dugal ci prison ba ne mosal leen lañ leen mosaloon le fait que ñoom adduna mën naa dox bañ occupé pouvoir soo boobaa danañ xam li ci tëdd prison boobu léegi nag li may faral di wax buur yi ñoom toujours bu ñu amee nit problème tëj rek lañ ci gis fi taxaw ne dana Moussa bu fekkee ne yow mënuloo bàyyi li ngay def dinaa la yóbbu ci kaso bi waaw ilahan xayri laa taj'alannaka min al masjunin soo boobu ba fi bëggee indi jeneen yàlla jurut man ma tëj la lan la ndaw sa ca Sulayxa waxoon Yusuf alayhi salaatu wasalaam dama la in lam yafal ma amaruhu la yusjananna wala yakun min ash-shakirin ñoom ñëpp position yi rek la ñu am maanaam yóbbu ni prison te prison boobu Macky Sall xam naa ragal koo tax parce que Sonko mii dee bu demal sëñ Mountakha ne ko bëgguma ñu tëj ma comme moom nam ko defoon ci Alaaji Baara Sonko duñ ko tëj bu ñu mej Alaaji Baara ne ko waxal ak Abdoulaye Wade daf maa nar a tëj te daa dëgër bopp su Sonko defoon noonu kenn du ko tëj waaye Sonko li ma ko jàppe mooy gis nga adduna boo bëggee defar adduna da ngay sukkandiku ci waa adduna bañ a sukkandiku ci lenn parce que bu dee adduna nga war a dimbali ci adduna rek ngay sukkandiku wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi nuyu waa adduna yëpp li particulièrement waa diaspora bi ndax nii ñu toogee nii njort naa ni ñi nekk ci diaspora bi am na ci ay xuvaas am na ci ay borom xam-xam yoo xamante ni tey bu ñu fi nekkoon sori nañu waaye danañ bokk ci lu rafet lii muy Modab lii suñu kilifa gi wax muy Cheikh Tahir ñi fi jaar tamit wax ko mooy benn wax bi rek dañuy exiger la libération de Cheikh Omar Bamba Diop xam nga xam-xam dafa am solo te tëj xam-xam c'est très dangereux ki xamul xam-xam donc mooy jël xam-xam di ko tëj te dafa am loo xamante ni xamewuñ ko nitu daara li ñeneen ñi mën nitu daara mën na lu ko ëpp waaye dafa am lu ñu jombale seen bopp ndax dafa am lu ñu leen di roye walakum fi rasulillahi uswatun hasana héritage boobu nag ak ndono loolu ak lu rafet loolu boo gisee yow ku koy doxal ak di ko sax ak di ko joxe ci xelum xale wala nopp xalel kooka la jekk ci moom mooy tabaxal ko château waaye la jekk ci moom du dugal ko biir kaso te am na loo xamante ni nag dugal nit kaso mooy gasal nga ko bàmmeel tëral nga ko fa te rafetul ci koo xamante ni dafa yor xam-xam et li ci des nag mooy appel bi nga xamante ni président wax na ko léegi muy ki ko jiite muy suñu mbokk di Cheikh Tahir jëm ci wàllu campagne bi duñ ci wéet nag wala duñ bàyyi ñi nga xamante ni ñooy suñu nawle yi ñu ciy wéet lu ñu war a def su dee génn la danañ ko génn bu dee wax la danañ ko wax bu dee jëf la danañ ko jëf rawatina nag ñu ciy woo nitu daara yi nga xamante ni ak kilifa diine yi nga xamante ni ñu ngi ci 19 communes yi nekk ci Ndakaaru yëpp département beeg li ko ëmb yëpp ñu ngi leen ciy woo xam nañ ni sax ñoom tey jii fii ñu toll nii njortu nañ ni ci kàttanu yàlla li ñu doon ñaan yàlla pendant des années li ñu doon ñaan yàlla pendant 1960 tey jii loolu gane si na leen mooy candidat boo xamante ni mooy candidat ñi baax ñëpp Ousmane Sonko laa wax ku baax ku ne bëgg na ko su ma waxee Ousmane Sonko nag caméra yi danañ ma wax ni Ousmane Sonko du candidat waaye Ousmane Sonko bu joxoñee joxoñ booba ci kàttanu yàlla yaakaar nañ am nañ xelum ñaar bu rafet xel mu rafet ni joxoñ booba joxoñ bu baax la te joxoñ na ne jomaay la te gis nañ ci jomaay ni lépp loo xamante ni Ousmane Sonko def na ko wala fu mu jaar bu teggee tànk jomaay teg na fa tànkam bu dee ci wàllu diine tuddaguñ ko danañ ci ñëw ci biir campagne bi bu dee ci wàllu ngor tuddaguñ ko danañ ci ñëw ci biir campagne bi bu dee ci wàllu sérieux tuddaguñ ko danañ ci ñëw ci biir campagne bi Cheikh Tahir am na benn point bu am solo jar na presse bi di ko bàyyi xel bu baax dañu ne Ousmane Sonko liggéey na impôt et domaine plus de 15 ans yoo xamante ni
fukki dërëm ak juróom mosu ko faa luubal te ku nekk xam na ni impôt et domaine déegu dex la déegu xaalis la wala gexu xaalis la dexu xaalis nag ku cay dugg ba génn sa loxo set wecc nga yëkkati sa loxo kenn mënu la takkal dara moom Ousmane Sonko moo seedeel Diomaye ne Diomaye mii li ngeen di wax ci man moo ëpp ci moom waxuma fukki dërëm ak juróom mais Diomaye liggéey na fa ba fii mu toll nii mosu fa luubal fukki dërëm kon kay Diomaye mooy Sonko kon joxañ ba dellu na ca borom min ka ilayka la mooy bal boo jël balu po boo jël dóor ko ci miir bi nu mu mënti def day dellu siwaat ci yow te incha allahu après le 25 bu ñu installé Diomaye ba pare ci kàttanu yàlla ci ngeen di xam wala ngeen gis lu taxoon Ousmane Sonko joxoñ Diomaye du joxoñu caaxaan joxoñu yàlla la joxoñu mag ñu baax ñi la joxoñu képp koo xamante ni patriote nga joxoñu képp koo xamante ni bëgg nga réew mi egg foo xamante ni da nga yéemu ne lii suñu ko yëgoon teel a jóg appliqué joxoñ bii nga xamante ni moom la ñu jox Ousmane Sonko mooy Diomaye mooy Ousmane Sonko ñu ngi ciy sensibiliser ñëpp nitu daara yeeg comme que daara lañ ñu jagleel nitu borom xam-xam yi ndonga daara yi nga xamante ni âgé nañu taxaw takku tem campagne bu ànd ak discipline ànd ak sécurité ñu leen di wax ni bu vote ba jotee bu leen kenn ëpp fulla ndax kii bind mbindum càmmoñ ki ko gën a assuré mooy kii bind mbindum ndeyjoor kon na ngeen taxaw ci seen yitte ni centre de vote yi ngeen sécuriser seen vote jëmale ko ci bu ñu taxawee ba 18h wala 19h ñu ne wiiw Diomaye la ñu namoon ci moom am na lii mooy li nga xamante ni yëkkati na modab ci yenn points yi yeneen yi ci des suñu mbokk yi nga xamante ni nekk nañ ci côté dañ ko wax ñu ngi leen di sant presse bi di leen gërëm di ñaan yàlla suñu wax yi yàlla na jotale ba mat salaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk imam Khalifa Babacar Ndiaye la jërë ngeen jëf